Jaraprout Events. Jaraprout Events, di len jaglel programme bu yatou. Jaraprout Events, bu len faté abonné ki suñu chaîne bi ñu len jaglel. Lu yomb la, da ngay bëss fiñu bind abonné. Bu ko défé nga daldi bëss ci cloche de notification bi, wayé buul faté like li nga xamné modi vidéo yi. Jaraprout Events, moy suñu télé. Ku ci nekk ci ndam nga joggé. Da ngay tamanté baram tourna. Jom toy tourna. Mora ngi tour. Mora ngi tour ci suuf. Waaw! Da koy tour ñaanu. Attention KO. Job 2, Domi Yembal. Job 2, Borom Somi. Job 2, le phénomène. Hey, Mor Kankan. Domi Bawol, Mor Kankan. Borom Fetchel Kelemale, Ndar Sai. Mor Kankan, le grand technicien. Chey le 22 décembre, Tcha Arène Nationale. Nous allons faire un acte de Ndiaye Production. Aïe, je vous remercie. Vous avez été très bien et très bien. Et content de vous avoir été. Comme nous l'avons topolé, les plans ont été mis en actualité. Le jour de la mort, beaucoup de l'ont topolé. Ravatina beaucoup de gens face to face, des gens qui montent l'eau, à qui ont ramené mon modiciteur. Va jambar production, on y fait les choses sans. Nous qui signatir, beaucoup ont été signatir. Néh, la des gens qui citent à qui montent l'eau, les combats royal, les combats beaucoup ont été y a carrément. Niam nous qui brûlent, pas qu'on bégaye, pas qu'on souffle. Nous combats beaucoup ont été combats néh. Va ça va l'eau le jalé. Dañuy sétti ñenn ci ño xamanteni ay borom xam xam lañu sétti ñenn ci ño xamanteni expert lañ ci lamb sétti ñenn ci ño xamanteni dañu nekk ci mbir mi di ci yong rawati na tay mbokk yi ki ma sétti nga xamne kene dootu ko présenter buñ ko waxe muy bambo la solution mom lañu sétti tay wara wax ak mom jotaay bu yaato solution ma ngi lay nuyu di la ziar onzu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim ginaaw ma julle ci yeenante bi di santat yalla bu baax baax di sante sama yaay di koy santat bu baax di sante kilifa diine yi kilifa aada yi di nuyu ñep wa ndiasan wa kolak wa touba gam wi tam ñu joge lu fa nit di ñaan da yalla ko sunu borom nangu wa di sante ñep dal bambo geut nañ la gis suñu la waxe geut nañ la gis ci combat yu mak kérok bi nga ëndé satiès mu bëré ak mësé dañ la gëjë gis ak double moteur modja lu tax bambo rar ñu geut ko gis lan la fu bambo nekkon waaw xam nga tay bo nekké ndaw yalla sunu borom téla génné sa tour ba nit ñi commencé le wolo di lay dénk sen bop ñi di joggé fu nekk di lay li nga ni waxanté kon fexel nga nekk ci lolu waaw comme lolu dong la mais du lenen tay bo xolé tay sunu liggé mo ñu teunk motax amoutu ñu jot di nekk fi wal di wax li wal di def lele non non Vous voyez que ke moy ci satiès ak balla gay seen problème ndax yakarna né xamanté ngeen yeen ñaar jëflanté nga ak balla gay jëflanté nga ak satiès mais li ci gëna xam ñu la xam ñep ci satiès lañ la xamé digënté satiès ak balla gay nit ñi nan dañu am problème ñi nan amuñu problème té loolu mëna wax ci digënté satiès ak balla gay waaw fofu problème on fa ñane ñoko bëgg yok rek nit ñi ñoy bëgg yok problème mais problème on fa ndax ñom ñaar ño bokku bay tay bo xolé salif omar la tudé dom kon mu nané problème on fa wa c'est que nak dañu tollu dëkk bo xamné ni ñi dañuy gis lu bax ñu war ko wax lu rafet du leen taxaw jog dé mais lu bon rek lañuy bëgg té loolu nañ ko bay dal wa mais ñom ñaar amuñu ben problème wa bal ak satié sa genn kër bal la gay nak non non satié loolu man woruma dé wa dëgg yalla woruma dé sa ci eske ne keur balla gay ci woru la ah woruma de ñowugul ci man nak wax mako wa woruko mo tay ngeen ko jëdé kan ñu ngi dégënde chaque jour ñu ngi dégënde chaque jour yeen ngi dégënde waaw ñu ngi dégënde chaque jour dem bu nga sétane sorti bi nga xamné mom la def mu ne ñi nan sa ci es amul keur ñi nan sa ci es amul auto amna keur amna auto 800 000 lay féré chaque wèr dépasse deug wax maga dina la wax ci côté bo nonu xam nga tay fami jambour man duma ci bëgg sori nit ñi nañu souralé di wax ci ay doomu adama chaque duma ñaar ño xamne ño bokku nday ño bokku bay parce que juwo bi ngay soural ëlëk té dafa nek lo xamne gi nga fami jambu dafa nek lo xamne ni bu ci communiquer dal man luma ci mëna wax dal moy ñom ñaar ño bokku nday ño bokku bay mënuma ci waxat leneen nga gis ni baye jay communiquer kérok le tv biñ ko dalalé dal ni satiès na jox cieur balla gay na def man comme ni ma topé aziz ndjay jox ko cieur bob wa xam nga ku nek sa xalat ngay wax rek mais man mom lool mënuma ci
détail quoi wax deug yalla ku ci nek sa xalaat da ngay wax mais sa xamna bopam xamna moy kan bu baax Omar xamna moy kan bu baax manam des fois nak lamb dafa nek lo xamna ni tay ñaar acteur yi amuñu problème mais ñi di nek seen ginnaw ñoy am problème wa to lolu nak ñom moy darmani wa ñi di and mbeur yi rek moy darmani voilà tay ku ci nek da ngay bëgg xëc sa place ñone fi mal la di waxal ki di def lolu du aduna aduna gis nga yalla moy bol ay ñet say bolé woré and ala kul al da nga ni and bolé wor do and la dole and légui na mbeur nañu yew ci côté yépp nak nañu yew ci lolu duma né mbeur sax doomu arama nañu yew ci côté yépp voilà kenn bu mu tax nga xolo ñet voilà auto bi ñi wax naan ballagay daf ko nungu ci satiès ñi naan satiès nangam da ko délo auto bi nak non ballagay bu naré bu joxe satié auto da ko wara jox ndax balaga alalam pour ñoon la pour ñoom satié la satié alalam pour balagay la bu ko joxe auto da ko wara jox bu ko joxul auto da ko wara jox bu ko joxe kër da ko wara jox bu ko joxul dem da ko wara jox satié bu joxe balagay auto da ko wara jox bu ko joxul da ko wara jox kon problème amul sen digënté ñak waxtaan dong mo am ñak waxtaan rek mo te buñu waxtaané peut-être mëna am ñu jubo non man xamna li bu baaxa baax kep ku ci waxna da nga xam li nga wax gis nga balagé sol dalam tal auto dem kër satiès defu ko muy dara tal dem kër satiès waaw defu ko muy dara genn kër balagé kon non manam ci waxine quoi defu ko muy dara moy manam nit ñi dañuy xolal lu ñuy wax bu baaxa baaxa baax am mo rek kep ku ci wax rek da nga xam lay wax tere ke sofa tag ci gi bëgg dé tamit ak babo wa tag na mo kep ku ci wax nañ ci xam lu ba lañ ci xam lo ci wax sino rek après di nga tok yow dong wet rëccu li nga doon wax billahi deugal da nga deugal ñu ñew ci li nga xamne mom modi actualité demb ci temotulo ay babo ah am golo ba dédé ci temotulo demb ñu def sen face to face jakarlo nit ñi nak dañ doon waxaan du neex ak dina neex mais demb tang na waaw fofu bala ma fay dogu da am luma faté won da am ay garab ngor yo xam dama ko yott ba ci ay tool mom ñepp ngor lañu jaay légui non man dekk bi ñepp télé man nak dekk yalla dekk bi ñepp télé man wa xam nga lu waral lool fomé bari xam nga lu waral lool dafa am ñen ñoon dañu maké té ndaw amna ñen ño xamné dañuy fowé seen bop comprends nga amna ñen gis nga loxo li yépp lam sét la légui bo jappé sa awra di ci fo day dag sirigi te do ko xam lolo waral yo do meuna fonctionner do meun def dara comprendre mais man produit yi nga xamne tay amna ko mom lay wax gortiki waaw gortiki waaw manam yoy nonu tay boko ci diw waxuma nak du ko guddal de waxmako du guddal da koy digge reey wa da ngay reeyal ba day wa ba day deugar dal day deugar bobu ñu ngay jaay 25000 suno pot bi sa waron nako indi mais voilà légi amana benen sunguf bo xamné ni bobu mo tamé dang kay bolé ak lem ak ki limo ak ndox bu tang nga baye bu ndox bi xawon ndugu tout rek boko ñëmé nga nan ko après ci ngey comprendre li xaw rek ñu ñëw ci site ak motlo dembu ñëpp dañ néwon du neex mais dembu tang na waaw site motlo ñom ñaar yëpp tok nañu ci lu wër mais dafa am ben mbeur bo xamna gëna jogat hmm wa na gëna jogat jéguma dé dafa am ben mbeur bo xamné na gëna jogat hmm fa mbeur mo xam dañ ko jégg na gëna jogat fiet ci digënde bi na jog xagna fi ndax tay gis nga tay ki di yëngu ci walu batin ak ki di yëngu ci walu jalam bokul comprend nga non ñu xamni batin mo po doole kuru sa jalang duñu ben te manam mom de ci jalang bi dafa bari ci mom bo xolé tamat chaque interview len lay wax lambaji ko ci ëppale lu wex yaay gaña lambaji digënté motlo ak ci te ku ci ëpp lu wex yaay gaña lambaji lambaji lo ci gis jël bu gaaw wa luma ci gis nak lolu bo xolé lamb ma mujjé ñoo ci sëriñ ci mais man may ñëk né lamb ni lay démé ma ñëk taxone mbeur bu ngëmbo fi
lolu dina ko waxat ci combat bi amna ci benn mbeur bo xamne gox bu mi ngembo sax waru fa ngembo hein barki serigne saliou combat bi ngene amna mbeur mo xam tane gox bu mi ngembo waru fa ngembo waru fa ngembo magan est ce que xamene lamb ji amna doomu daanu hein wa buñ ko formulé mama bi ni lamb ji amna doomu daanu amna ci benn mbeur bo xamne dañ ko dé kadap mais lolu da ngay wor dañ koy wor hein waaw amna ci mbeur nga bambo mi joxe révélation yu am solo de man li tax nak nga bëgg ko fam fit manam nga ne amna ci mbeur mo xam tane ni dañ ko dig kadapi mais dañ koy wor entourage am hein waaw dañ koy wor legui na mbeur mi nga am dañ ko dé doormu daam même doormu daaru bu ko recce bëgguma wax nak bëgguma duggum ci lamb parce que amna ñen ño xamne ni man rek lañ ya xam de ma pour ñu sacc samay wax di ci mëna jallat wa mo da damay baye ba ñepp wax ma wola man trouage du matin sax du ma nelaw ma wola nga ñew ñu def une interview mené lamb ni lay démé comme numako waxé té cité boyña modlo tabadi rakalé tabadi la wa amma set lu rawlo mo nekkat fi makal ngéré ma amna ci mbeur mo xam tane ni dañ ko dik né ko da ngay daan kat app way kat app bi da koy wor way amna ci mbeur mo xam tane ni day door mu daaru day door mun buñ ko dindiwulé moma bi may wax ak yow doomu daanu mo taxaw yaangi deg bu fekke na doomu daanu wi dañ ko dindi jelle buguma sori dal jelle bi buguma sori dañ ko dindi jelle bi buguma ci sori dal buguma sori mais dal li upp solo moy dafa am beur bo xamne mom gox bu mi ngembo waru fa ngembo waaw kan la ci ñom non dinañ ci ñew pied gauche le jitté wa pied droit dinañ ci ñew mo am ben mbeur bo xamna ni na wañi jalang yi nako wañi yu xonk yu muy tak ak yu muy indi nako wañi lol da leer amaji du lamb bu xonk du lamb lu ñuul lamb yi lepp batine la ko la ci upp batine upp la ci tetal moy mom dam li ñu amna mbeur mu jé ko gum ni koko parena koko parana mais don tay koko parana mais amna kenn ko amé djékon na mais après dafa djéké wa dafa yakoulé dal dafa yakoulé ci digënté bi légui ci bir yakoulé bobu nak na défaru wat fi lu nek xadiane fi na défaru xalat combat ci te ak modulo mystique bi mëna bari ndax mystique mëna bari non lolou ay lamb joju manam man de sama analyse wax deug yalla gisuma di mystique bu bari quoi sama gis la wax gisuma ci mystique bu bari parce que moy li ma wax legui xam nga tay manam ko xamne dafa am ñaanu kurus ko xam dafa am ñaanu kurus mënu xëccio mom ci dara da ngay son te modu ci bopam modu dal modu la rek modu la rek lo bëgg wax fofu modu juñu lo de modu la rek modu budu serigne sax mo na ñaana bopam wallahi modu xamna nu wara daani ci te bu yag wallahi azim xamnako motax lool nak la bëggu ta wax parce que suma recc comme lamb ji dess na kon ni nga mëna wax ni dal bu ñuy wax comme guddii ñu tollu ni mutlo mo jekku ci mo togo actuellement ni mo togo buñ ko bëron tay mom la yalla di jox ndamam han waaw lolou kay amul xaar man bu nga ne motlo bu bari won ak ci tay mom la yalla di jox ndam mais nak fi ci kanam ñuy gëna dem di gëna xolaat mbiri di lay wo ñu gëna tégaat ko ci raay bi rek bu lamb yi déssé suba ba ñëpp waxé ba paré mo ñoo né lamb yi ni lay démé xana yalla suñu borom do mo koy dindi déguma li nga wax nga né xana yalla suñu borom rek koy dindi waaw magan da am saison lamb ji luma def ren ci saison bi ni man damay jambar ñew def saison bo xamne ni manam tay man ko wéne sama ñot mais da ngay tégglé ben carte défaite rek ñu melni comme yow muso def dara man damay lire commentaire sax ñu ndey san mbeur bu indi daanu may ré rek man ndey sax xolé Sénégal faté nañu ki lu mu def mais légui lu défaite tam yi lañuy wax saison bi ni nak xam nga lamb balagué tawadin waxna ci mais pourtant nit bu waxé lén lo xamné ni jël bi ni lay démé lamb yi ni lay démé won nañ ko mëna encourager génné wat ko waaw won nañ ko mëna encourager ñi nga xamné ñoy commentaire la wax dé won nañ ko mëna encourager
mais duñu yakambi dara pour décourager lo ñet mais saison bi ni ci kattu ni yalla ndogalam révélation yemal la dañu dem saison bi ci kattu ni yalla modlo dina ci wax ama balé dina ci wax duma liggéey ben mbeur nak duma liggéel ben mbeur modlo dina ci wax ama balé dina ci wax boyña dina ci wax pokola dina ci wax lis ndiago dina ci wax combat bu taxaw bu la nexé bo la mané diw lañ bëgg ñu wax ci ma léral lé comme ni may waxé ak yow liggéey ak ben mbeur non man dootuma jappalé ci mbeur tax lan non ah may ci lénen doto jappalé mbeur wala doto liggéeyal ci mbeur dootuma indi mbeur ci suuf mais dañ ko liggéeyal mu fayama lu ko jar nga liggéey ko dootuma jël sama xaar digay dafa digay def ci mbeur lutax lolu wa parce que bo nekké ci dara da ngay mag parce que boy dug di outil ay xam xam day metti lol boy lolo kenn duko fekke li ngay jangontel tamit kenn duko fekke te kenn duko gis kon na bo yalla sun borom dimbalé ba nga dem ba ay kilifa di lay am luñu tek ci loxo kon lol bu ko sagane lolo warona sama lolo bi yeb parce que man damay man lu nit wax rek damay deg wax ma xalé sa mu na ma tardal suma deglo wax di nak lo damay motivé motax ñi di commenter nañu wacc nañu commenter bu baaxa baaxa baax ñu xamné bambo ñono dé mais li nga wax né cité mo jéku mutlo li nga wax né mutlo mo jéku cité té buñu bëré won tay mutlo dina ko daan combat bu gaaw lay nekk wala bu yéx non desna dina ci wax ba wax lén ci arro bi sax am ko té wardo dina ci wax Bambo deguma nga combat cité ak mutlo amna ku ci dem ardo dina wax ba wax len ardo bi han ni kay ma len ko wax donc lamb yi dina neex ardo da ci am lamb ñu lu gaay di yaakar sax amu de ay combine yoyu nonu dafa am règlement compte mu ne souf règlement compte waaw bo xamne dafa tambalé c'est que tel dafa xawa graw mais man xamna amna yena borom xam xam li may wax bu fekke ni ñu ngi ñaanal mbeur mi xamna li may wax mais règlement de compte bu am ci digënté ñaari mbeuri règlement bu démé nak mo ngi tambalé ci papa saw ci té la tambalé fofu mu tambalé tam ci bénn kër mu am bénn mbeur bo xamné dafa jënta lolo wakan ñun nit ñi dañu bëgg ñun nit ñi dañu bëgg tay ñun nit day joggé fële sax yalla xamna ko man gëjna nek ci ay lamb mais ñi day joggé fe sax na ah diiw da ñoo na ci man est ce que da ngay ñaanal man no man ñaanuma ci lamb ñaanal ko wallahi par dañuy amel lañ lay bayyi xel yow waaw parce que da nga de preuve da nga woné lo xamné manam say mak ak say kilifa day ñoo ci lamb day ñoo ci lamb yow li ngay gis ñom yalla mayu len ko parce que yalla moy maye yalla moy woné bambo de day gis combat tafatine modlo ba var am ci ya nga deg yalla gis yalla maye bambo day gis li mayul makan li akh li legi nak dañ la kay nangul wa wéke alquran mo ngi te dekk te deñ do soxor combat cité ak modlo cholli bari trop ni doon wax nan combine la ni doon wax nan nangam nga dem dafa am règlement de compte bo xamne daf ci am ci ñaani beul amna ben beul du daan ma wax ko ango une fois du daan hein waaw amna ben beul bo xamne ba ila yomi lu mu yor du dug arena nationale chaque jour ma wax lañ ko arena nationale dafa am ay rowane yo xamne moko mom hein amna kenn lu mu yor du dug neneen number mo xamne du daan lu mu yor du ñew te du daan modou bay signature mom ee modou boy signature ak mom da nga mësa gis balagay di signature modlo di seug day det da ngay fix duñu la dama wax na la nak nga am na ñoo xam tane duñ daan am na benn mbeur du daan lu mu yor du duggu arena nationale bu duggé du fonctionner c'est de yalla du fonctionner yo arena nationale ba ngay wax lu garaw te senegalay bayu ñu xel ñu dama balagay ba xam mësna jakarlo ak modou signature di seug non seug bi da am lu muy signifier xana non ki jakarlo ak modou seug nak lan mo la ci mëna fekk doko daan doko daan modou boko bëgge daan da ngay fixer diko may dara waaw bëgg may dara nga duwul ko ci lamb ji waxu lu ngay merlo mais
amna ko xam du dan amna ko xam du dan du dan lolou kay leer na ba fa lolou leer na leer na kay amna ko xam du dan leer na kay manam modou moy dan ci nga bëgg wax xam nga leer la mo ci dess ñu ne suma le lamb mo le lamb ni muy démé mais amna ko xam mom du dan yow lamb ci dess na lolou kay leer kana amna ko xam du dan la la wax lamb ñaari mbeul ci lig rek nga bëgg mo décortiquer sénégalais mais amna ko xam du dan bëggat may lamb ah dalay bari de cioli moy bari rek jamma gën dina metti de cioli moy parce tam dina metti de waaw day leer xam nga tuddu futur ah mais junju tamit nit ñi tamit sa xel lañu yori inshallah rabbi la la wax le 24 sore tul le 23 bala ngeer essat aduna ñepp gisat xamne waji mo ngi fu mu nekkon amna ben mbeur bo xamne sax mo ngi parcel pourtant nak tay boko waxe dañu né woro wax li wor mais nit yalla may may doomu adam muy gis amna ben mbeur mo ngi parcel pourtant koku mourou dan sax gënuluko normalement gënuluko waw gënuluko parce que tay mourou li nek ci mom né amna mbeur mo xam tane mi ngi parcel té mourou dan gënuluko gënuluko dé ndax lan mourou dan mom da boko ci ñi rek fa roi bi di da bok ci ñu wara jongante ëlëk après roi bi day tuxu mbeur momu kan la non après comme interview bari na après di man ñu gënd démé ci kanam dina leen wax lu bari ñu am na ci mbeur mo xam tane bëggul modu jël roi des arènes bi te dëkk parcel manam modu bu daane ci do lool du arrangement am quoi fa la bok rek énergie day xex modu ni non xexuko dé xexuko wax dëgg yalla xexuko xexuko ku bëgg modu loolu ku ko bëgg mais xam nga batin manam set dafa nek lo am dalay won dalay won quoi mom mën nako baña xam de mais set dalay won comprends nga mais comme manam koku nonu mom mën nako baña xam mais tay bo seté suñu borom dalay won li ak li ak li da ngay xamne carrément ki kat ah modou dan arrangé wuko ndax ëlëk dafa wara jongante ci roi bi moy ki xex modou non xexuko ko du xex ah du xex manam bëggul dal mu jëm ci koku bu sañon tay modou duma ci da dan ko koku du sedd du xex de du xex dedet koku modlo moko gëna bakkaram bi d'accord la ilaha illallah koku du après nuñu gënd di démé dina len wax dina len wax inshallah gëna def ana loy taggo waaw di santat ñepp nak di gëna man ñepp tamen di goor bu ci roxu bi ma ngay nuyu sama xarit la ngay nuyu baaxa baaxa baax tay suma waxe lu deung rek man sama jëm ji la mais bu fekke na dafa jog mbiru sunu borom la wa di djegul wat ñep di santat ñep demen ku ci nek ci ndam nga joge nga ngay tam tabaram tourna jop toy tourna wara ngi tour wara ngi tour ci souf waw da koy tour nanu attention kaw job 2 domi yembal job 2 borom soomi job 2 le phénomène hey mor kankan domi bawol mor kankan borom feccel kelamale ndat say mor kankan le grand technicien C'est le 22 décembre, c'est l'arène nationale. Nous allons voir avec Ndiaye Production. Jaraprout Events. Jaraprout Events, vous avez le programme de Yatou. Jaraprout Events. Vous avez fait abonner à notre chaîne qui vous a fait. Le plus important, vous avez fait un bus pour abonner. Si vous avez fait un bus pour la cloche de notification, vous avez fait un like à ce que vous avez fait. Jaraprout Events, c'est notre télé.